billaahi doo ñu gën a gore mukk sa kër ak àddina doo ñu gën a gore ndax gis nañ sacrifice bi nga def ngir Sénégal ngir protéger alalu Sénégal benn ndax xale fële fa nga nekkoon impôt et domaine yàlla def gis nga fi nga jóge ak fi nga ñëw tey nga nekk opposant phare bi nga xamante ne moo teree nelaw kooku yow yaa ko teree nelaw te il y a 8 ans si ginnaaw ka ko waxoon ne yow mii yaay nekk menace si moom mu weddi ka waaye tey yàlla dogal na ka moo tax ñoom lii rek leen mën a def ginnaaw bi ñu tëggee seen complot yàlla nettaloon mu rate sañu ñoo tëgg noolu ya ñoom mënuñoo tëgg noolu ya na noolu ya nii gàcce lay nekk si ñoom te bu boobaa day métti si ñoom fii ba 2024 ñoom li ñu mën a def nii woo ne ñu ne procès jàpp date lii pour jéem a jafandu parce que ñoo gën a xam ne dëkk bi dala yëngatu ñoo ko gën a xam ñoo ko gën a xam léegi dañoo téewi ne nii dem ba si procès ba date bi jot ñu puusaat ko loolu leen bëgg puusaat ko dem ba sa cappaandaw nag ñu doog nag bu lii nag su ko defee nag dëkk bi yëngu jaxasoo ñu ne élection du am dañ koy puus loolu moo la seen objectif waaye nag ça ne va pas se passer day yomb trop Ousmane Sonko dina nekk candidat te su bu si yàlla àndee dina nekk président 2024 su ko defee sàcce yëpp ñu topp leen trafiquant de faux billets yi ñiy sàcc koppari pétrole gi ñi def seeni doom ay milliardaires si alalu Sénégal lépp dinañ ko fay incha allah.